bismillahi rahmani rahim almaqaamatu alxaadiyatu wal arbaun bii mooy maqaama ñeen fukkeel ak benn ñu ko attanisiye xaddasa soloona alxaaris ibnu hamaam xaal mu ne ataatu toppoon naa dawaaciya tasaabi way wootee jéng xam nga xale dafa bëgg jéng rek bëggul dox normal ci liñ ko sant fii xolawa issabaab ci jégg day waxambaane ba maa ngi ci sama digg waxambaane falam azalma toujours nekkoon naa ziirante koy seeti lil xëy di jongama yi wa usnan daan déglul axaarida wayi kasat bu ne ma jënd déglu musique illa an waafaa ba dikk an nasiru be jaaw wala daal di wane ginnaaw alxaysu nadiru dund bu neex bi loolu ko mëntu la ànd ak dund bu neex xam nga ne dee soreetul fa xarimtuma bëgg nag ila rasul intibaahi baatu xarintu comme nga mar ataaya bëgg naan ataaya wala nga namu soow bëgg naan soow loolu mooy xarintu ma buun bëgg lool ila rasul intibaahi njubu nag yeewu nag parce que xar day paase mbote wan na dimtu ma rëccu alaama lépp loo xam ne faratu sàgg ne woon naa ko fii jën bi lay ci côté yàlla sama axas topp ma commencé fii kas alxanaat ci këdd ci nappaaje neen lépp loo xam ne caax na ma koy nappaaje bil xasanaat ay yiw laa koy nappaaje innal xasanaati yudhibna sayyi'ati wa talaafi alxëfuwaat ak dabaatal rëcc-rëcc yi xablal fawaat njëkk faatu ñëw fa meltuma jeng xan mu xaadaatal xaadati xëy seeti jongama yi bàyyi naa ko fan laa jëm ilaa mu laa xaati si xaati jëm a dajak ñi maandu ndax ñu génn ma wa an mu xaanaatal xaynaati ak jëflanteeg santees yu jigéen yi bàyyi naa ko de léegi ilaa mu daanaati ahli diyaanaati maa ngi jéem a jege borom diine yi wa alituma giñ ne anni la asabu dootuma ànd ak ilaa man ko dul koo xam ne nasa an nocceekoon ana xay yi jóge ci ak dof-doflu wa faa mu daal di dellu man saroxoo ak tàllalam ila tey jëm ci lem waxin la bay caaxaan wa in alfaytu moo tax fu ma masaana fekk man waajoo xam ne huwa xaliixu rasan ku buddeeku berdong la xam nga naaru góor bu berdong bi buddeekoo kenn mënatu ko contrôler madiidu wasan ku yàgg nga mentu an aytuma sorel daari sama kër an daari mu sori këram wa faratuma daw an arrihi jóge ca ràmmam nga bala ma maa wàll waxin la wa aari ak gàcceem nga bala ma maa teg gàcce bala ma alxani ba ma sànni nag alxurbata tukki bi nag dëkk bu ñu wax Tunis mooy capitale Tunisie wa axalit ni mu wàcc ma masjida ca jàkkam ci al anis ba nga xam ne wéttal day fes dell raaytu laa gisi bii ca jàkka je za xalqatin boromub géew multahimatin bu tampaloo nit ñaa ngi bari wa nazarat ak seetaankat mus dahimati yu buux la dañoo bari waxu yaqulum bi jaasin makin fit bu dëgër wa lisaanin mubinin lamiñ bu fasaaxal ma dégg mu naan miskin dëgg mooy ibnu aadama wa ay miskin bu garaaw la moom doomu aadama ku ñàkk amul dara moom rakken na min ad-dunya ila xayr rakin moom mi ngi wéeru ci àdduna ila xayr rakin lu taxawul waaye lu taxawul boo ci wéeroo da ngay daan di wastaxsamu jafandu min ha ci àdduna bi xayr makin lu saxul nga da ci jafandu wasubee dañ koo rendi min hu bi ha ngir sopp àddina bi xayr sikki nañ ci loodul paaka moo ñàkk fay de yekk la fu dafa sopp bi ha àddina li xabaawati ngir ak ndofam waykal muy say aliha ci àddina tayatu ko sax li soxaawati ngir ak texeede moo ñàkk sens wayatu muy konte fiya ci àddina li mu faaxarati ngir puuka réew lu am di ko tiiteroo wala ita sow di jëmal wut yóbbal sax min ha jëli ci àddina le axirati pour yóbbu ko alaxiraam wax su maa ngi giñ bi man ci boor ba nga xam ne marja moo jaxase ay baxrin ñaari géej yi jaxasoo benn tooñul sa moroom couleur baag salinité baag dëgëraay baag lépp kenn du jaxas sa morom kenn kon couleur ba nga amoon dëgëraay ba nga amoon cafaga ba nga amoon moom nga yor war na war mu leeral alxamaray ni jant beeg weer wi war a faa mu yëkkati xadaral xajare ni daraje ñaari xeer yi wur sa xaalis ay xeer lañ de ni ngay gase béton noonu nga leen di gas ay xeer lañ yàlla moo yëkkati seen daraje yàlla nañu yàlla yëkkatil suñu daraja ci àddina ak alaxira nee na law aqla bu xamoon ibnu aadama bu amoon xel la maa naada bu kon du talatug di naan atay ak keneen
wala fakkar bu xalaatoon fi ma xadama ca la muy jiital mu di ko xaar la bakkaa kon doon na jooy addama deret wala zakar bu fàttali ko woon al mu kaafaat lañ koy fay ëllëg wallahi lastadrak kon mu dabaatal ma fàttali ko rëcc wala nasar bu xooloon fil ma ali dellukaay ba mu jëm mu setantal ko la xasana kon dana rafetal xubhal amali bonu jëfam yi yaa ajaban man yéemu naa kulal ajab yi kéemaan bu doy waar li ma ci ko xam ne yàq tax mu nar naa bëtt ëllëg zaata lahabi safar bu am tàkk-tàkk fi tinaasi zahab ngir magasin wurus denc ko rek bañ cee jox kenn li ko yàlla san sax mu nay wa xas ne nasab ak denc alal li sawi nasa mu dencul ko ba askan yi mu deeñu donn ko sama minal bidaay topp na ci bida al ajib bu yéeme an yaisag mu di la waar waxtul masi bi rëdd bee jaaw wattu seen daal di déclaré sam sa jant bil maxi bi so wala sta taraateew xalaatoo antu nii ba nga dellu ci yàlla lii da amul woon kon lu bees lay doon lii tey mii nañ ko woon wattu hëz ba nga sellal almaib say ayib sama edd faa daf mu daal di commencé nag yén su di woy insaada man ko woy koo xam ne yor su day orienté nit ki pour mu tegu ci njub nee na yaa way xaman anzarahu saybuha wa huwa ala xay siba mun kabis yaa way xaman woonaa toskare koo xam ne anzarahu da koo xub saybuha bejaaw waxu ba pare moom nag mun kabis mu continué noonu rek ala xay siba ci dof lu ndaw day dof lu rek yax soo mu jublu ila naaril hawa séentu safara bànneexu bakkan pour am teraanga baadama asbax ginnaaw boobu mujjee yer taxis de lox men dox lu xawaa ngir néew doole kàttan dem ba nekk mag di lox oleku mu jaamu yàlla wayem tati muy war allah wa noos rek way yartado mu konte noos awta ama muy gën jaa nooye loo xam ni yëftara soo war na ko lal tëdd ci almuftar su koy lal pour tëdd moom lam yaxab ragalul asayfa asayba bejjaaw bii alisi bejjaaw mi nga xam ni maa raa masa gis nu joomoo ay biddiwam zolo bi borom xel illa duhis lu dul jaaxle na walantaha artewul amma li nga xam ne xeexu anhu tere na ko anuha xel mi wala baala faaliwul bi irdin der boo xam ne xodi sa ras na mu ngi màgget fa zaaka kii in maata boo deyee fa soxon la ko toskare ñal na ko wa in yaas bu continuer dund odda nanga ko jàpp konte ka an la mi yaes comme ku dundul de parce que laa xër yiw amul fii max yaa imrin ci dund waajoo xam ne nasruhu xetam ka nasru mayti mi ngi mel ni xetu médd nu bis boo xam dañ ko solli baada asrin ginnaaw fukki fan ki nangula jaamu yàlla amul ak yàlla affaire noonu la mel waa ba sa ak baax man koo xam ne irdohoo deram tayibun lu sell la nga xam ne yorooxu day yéeme xos nañ ci taar mis de bard burdin comme mbubu boo xam ni roxisa dañ koo daamine foxul na nga wax li man koo xam ne xat saako jam na ko zan bu bàkkaaram ne ko xëlëgt alku nga yaa miskin yow mi miskin aw tan taxis wala nga sekki ko bokk fa axlis ko na nga salal a tawbata tuub bu ko defee tan mis da nga far bi xaa ci loolu minel xataay ci ñaawte fi asudi daway ñuul kook maa xat noxisi lañ bindoon waa asir ta nga ànd ak anaasi nit ñi bi xulxin ci jikko boo xam ne redan bu ñu gërëm la wa daar ngay négocier man taasa ko jaaxle malam yettu si ak ku jaaxlewul yépp warus na nga donxal dimbali ci yëri yi nga am janaaxa xora laafu gor waxin la in xasoo bu ko daree zaman ho jamonam nda seeta laaf bu amul donx rek waxin la laakaan yàlla bu mu dund man lam yeres ku nanguwula donxale waa njit ne na nga wàllu almawtoor ku jaaxle koo xam ne dañ koy yàqal zolman ci tooñ fa in ajast boo lotti an in jaadi ci wàllu ko fas tajis na nga sàkk armée bu la jàppale wana as na nga jóg isama naadaka bu la wooyee zoo kabati borom këpp day sànni di dem ba am problème sàkk mun na am yow tentas da nga yëkkati koo bi ci loolu fi xasar ba yowmal xiyaame waxaa ko jàppal kaasu na si kaasu laa biir fasar naanal wajut nga tabe bi fadilatil kaasi ci ndesitu kaas alaaman atisu ku mar xam-xam bii ko jàlle la ko jariñ ci ñeneen xaaris neen falama farax ba mu paree min mubkiyaati ci waarate yi di jooyloo waatee waxada mu jeexal insaad abyaati yi woy baytam yi na hëdala buuri la jóge sabin benn xale bu góor boo xam ne xat sadada màgg na ba njool wa aram wa rafle albadana yaram tubee rek la sol def yaramu neen amul lum sol amul mbubb waxaal man yaa zawil xasaat yéen borom personnalité yi xam nga xeer dafa diis borom deñit yi wa insaat borom ci alantu yi déglu ngeen li paa bi wax illa wasaat ci ndenkaan yi
faqad waaytum comprendre ngeen al irsaada way yim doon way faqahtumu dégg ngeen al irsaada orientation bi léegi nag fa man nawaa ku yéeni min kum ci an yaqbala mu nangu li paa bi wax wa yuslihu mu yéwénal al mustaqbala ëllëgam fal yubit na béral léegi bi biree teral ma annieti na béral annieti yéena bi biree teral ma wala idul bu mu jàdd anni bàyyi ma de bi ati yiti kadoom bu mu ko jox keneen de wala si ginnaaw ko ci bor ba nga xam ne yàlla ma xam ne al israara secret yi wa yaxfaru muy jégal al israara nuur ci bàkkaar boo jégalu yàlla jégal la inna sirri sama secret la kama taraana comme ni ngeen ko gisale wenn wa ci sama jëmm ji la yestawjib mérité woon na asaw na ñu aar ko ba du dugg ci ndak sa dul noonu fa ay ino na ko nag dimbalee leen ma rusatum yàlla na leen wërsëgal al aw na ndimbal xaal xaaras nee na fa ax daal di commencé a seyxu paa bi fii maa ci manière yoo xam ni yaxtu fa dana yërëmtaloo ali ci manière yooyu alxula ba xole gaa yi wayi sanni la mu di ko jàppandalal almadlob li may sàkk moo ñu jox xale bi xataa an bata ba mu ball génn ndox xafaroxo paxam waxin la wax soosa ba daal di am ñax xafaroxo àllam kon am na xaalis la bëgg a wax fala ma antara ba mu feesee alkiisu mbuus ba mu doon def xaalis insata la yollee ko yawi si du daagu waaye xamado muy sant nag tinis waa tinis ak ñoo baax walam yaxlu neexatul nag li sayxit paa bi almuxaama toog baax da an saax ginnaaw boo mu demee alxulaamu xale bi paa bi daal toog foofu intéressé tu ko fas tarfa mu ne yëkkati leen al ay di loxo yi bi doay ñu ñaan gaa yi yëkkati mu ñaan su ma naxaa topp mu jublu naxwal inkifaay côté dellu nag raawi ki solo xaaris nee na fartaxtu ma bëggoon nag ila an ajimaho ma testé ko wa axula ma tekki mu tarjamaho interprète ma parce que affaire bi daal jaaxal na ma il faut mu leer ci sama bopp fa tabitu ma daal koy topp mu yestudu ma ngay gaaw fii samti ci yoonam wa bëggul ma dab ko de wala yaftaxu ubbiwul rat ka samti tëjug noppem nga adduwul sax wala ma amen waaye ba mu wóole almu faaji koy bett ñun ñaar rek ak yàlla wa am ka na mu jàpp naate naa ji di waxtaan déyaale lafata la gees loo ji doxoo losam ila jëm ci man wasallama mu nuyu ma taslimal basaasati nuyu ku leer kanam alay ci man suma xaala araaxaka est-ce que yéem na la zaka suwaydin intelligence waxambaane soosee foxul ma ne ko lu tee wal mu'minal muhaymin ginnaa ko ci yàlla may joxe sécurité te domaine ñëpp xaal mu ne innahu xale boobu fata saroji doomu saroji sama doom la mu xër ji durri mooy ki gën wër si dur boobee ngalam bi mi ne lu ji ci géej gi waxin la xam-xam boobee foqal ma nag asadu maa ngi seede ne innaka naka yow la sajaratu samarati yaay garabu meññitam ba de laal nga ca de waye xam-xam ba laal nga ci de wasuwaasu sararati yaay takk-takk ferñeent way yooyee fa saddaxa mu dëggal kahanati sama gisaane wastasana mu rafetlu ibanati sama leeral suma xaal xëllaka est-ce que mun nga fi daaral bayti ñu gaaw dem kër ga li natanazaa pour ñu joxlante kaasul ku mayte kaasu wisk sàngara luy wax de waxultu ma loxo ma ne ko way xak ay sàngara nga wax atta amuroon naas bil birri yow da ngay déggal nit ñi lu baax watan saw na an fasu nga fàtt sa bopp foxtar mu daal di muuñ iftiraara mutadaahik comme muuñu koy reereelu wa marra mu continuer xayr mu maaxiken faaliwul sax li muy wax nii suma badaa loxo topp mu xalaat anta rajo mu del suwaat ila jëm ci man ñàkk karsi yu mënu ma koo teg mu del suwa xaal mu ne ihfazha mokk li ma lay jox nii ani maa la ko jox wa aliye jëlal isrif na nga wëlbati al asan njàqare gi an ko ci yow bi sirfi raax ci selluk sàngara war raw na nga noppal alxalba sa xol wala teg te ibul jàqati waxul na nga wax liman koo xam ne laamaka dalaa yedd fii maa ci lépp loo xam ne tad foo da nga jeñe bii ci loola al asa njàqare al hëma say problème say njàqare kooka lay wax loolu ne ko fat ka xat ka doy na it arrêtel nga def li ngay def dénkaan abo séddale ko topp xam li jig mbëtt jigul bar de li jig mbëtt jigul bar aywa xool baax li ngay def suma xaala amma ana man moom parce que antalaxu damay dem ilaa xaysu astabi fu ma mën a naane suba wa axtabi fu ma mën faa naane ngoon
way saa konte moo nekk nag laata sabu nangoo ànd ak man walaatu la im bëggoo dëpp ak man yettara ba koo xam day noos fa lasta lii bi rafiq nekko sama àndandoo wala taarixo ko sa yoon nekkul bi taarixin lii di sama yoon maa ngi yow mënuñu ànd fa xalli bàyyil sabili sama yoon man nag da nga jàdd walaatu naqraani bul ma luñutu nag walaatu naq bul ma vérifié de bàyyi ma sa yoon nekku ci man su ma wala topp mu wane ginnaaw mu dem mu de beran wan ma ginnaaw dem yoonam wala mu àqib del siwul de xaala xaaris na xamam nee na fa tëf na ma tàgg waj dañ ci njàqare indi tilaaxi ba mu demee kii du changé ay yow mun dama ko bëgg ma semaine mu nekk nit ku baax waaye gis nga dem na waditu ngéeju naa sax la wala mu ullaaxi ay waay bu ma dajuloon ak moom parce que damay indi ay problème ay xalaat rek assalaamu aleykum wa rahmatullah